gën a sonal jigéen ñi muy bopp bi metti wala biir buy metti wala di faral di tiit guddi gi buñ tëddee. su dee bopp bi metti nag la koy sabab bokk na ci sàggane sa karaw muy karaw gu bàyyikoo ci yow moo xam nga jël peñe wu ba noppi karaw ko ci nekk dindiwoo ko suul ko wala nga war sa karaw sàgganee ko ba picc tàgg ko wala ñu yóbbu ko sa mbalit na loolu lépp dina sabab bopp bi metti lool. ndax karaw moom waxtu bu xasee ba dem si mbalit rek jinne yu bon yi dañ si daal di am agsi te ñoom dañuy faral di soxla lu bàyyikoo ci doomu aadama muy jinne yi nga xam ne dañu nekk si mbalit. loolu nag di ko moytu dina tax nga mucc si bopp bi metti wala seetaan di la topp. koo xam ne da koo dal nag dañ ko daal di bindal faatixatul kitaab diggante aaya bu ci nekk ñu dugal si li ilee fi xudo si ñetti yoon bu noppee ñu bind aayatul kursi yu benn yoon te jéeg salaatu ala nabi. nan wut renu daqaar ak renu mbante ñu boole ko mu aw ko def ko téer bopp mu di ko takk. bu dee wàllum seetaan dafa nekkoon sa bopp ba tax muy metti suñ borom dana ko saafara. bu dee wàllum bopp kese la buy metti tamit suñ borom dana ko saafara ci kàttanam incha allah. bu dee wàllum biir buy metti la koy sabab bokk na ci la nga xam ne mooy jugee ci ñoom suñu gisee mbaax ba noppi ñu sàgganee ko sànni ko si mbalit loolu dina waral rab topp leen ci ba tax seen mbir di metti te dafa nekk loo xam ne rab da ko bëgg lool te lu si bari jigéen ñu si bari si loolu leen rab di toppee ba dina yàqal. ki nga xam ne nag rab da ko topp si loolu nan ko bindal lalla bi si fi batnihi laa yam yaxusuuna boole ko suufu juma mu di ko naan su noppi mu ko suurtu jinni mu boole ko reenu daqaar takk ko si ndiggam incha allah rabbi suñ borom dana ko teqaleeg loola. bu dee ki nga xam ne day tëdd guddi di tiit di gént yenn gént yu bisaar yi moom la koy waral bokk na ci ñàkk léemu wala ñàkk fanaanoo ak njàpp ndax loolu dafa nekk kiiraay loo xam ne képp ku ko fonk suñ borom dana musal ci yenn gént yi nga xam ne da ngay gént di tiit wala léegi